بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm bii mooy ñetteelu waxtaan wi ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee nooy nu nit ki def ba xaritoog yàlla ci deuxième waxtaan wi mooy wi weesu tuddoon nañ jéego bi njëkk bi ngay njëkk a def mooy nangu nag di jàng ndax xam-xam moo lay wan koy jaar ba am li nga bëgg ci xam ci nga mën a xamee yan la yàlla gën a bëgg nga nekk ca ci ngay xamee it yan la yàlla bañ nga sori ko nit sax booy wut xaritoog moom doo tëb rek lu la neex def ne kon mën ngaa def ay mbir yoo xam ne day tax mu bañ la faaw ba faaw waaye da ngay xool yam gën a bëgg nga di ko def loola nag noo koy defee mooy da nga koy xam benn nit wax la ko wala nga yàgg ak moom ba jàng ko ba xam ko kon borom bi tabaraka wa taala ku bëgg a xaritoog moom ku bëgg a am ak xaritoom da ngay nangoo jàng alquran ak sunna mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi ndax lépp loo xam ne moo lay may ak xaritoom mi ngi ci foofu jàng moom ngay jàng nag moo lay tegtal fooy teg sa tànk ak fooy jaar ba àgg ci wàccuwaay bu rëy bii nga xam ne mooy bi gën a jara wut deuxième jéego yow mi bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala danga bëgg xaritoog yàlla danga bëgg yàlla bëgg ci yow danga bëgg yàlla bëgg la yàlla dafa am ay mbir yoo xam ne féeg mi ngi ci yow day tax mën naa am doo mën a am ak xaritoom ay mbir yu mu bañ yooy def ay mbir yu mu la aaye yooy faral di def ay mbir yu mu waral ci yow nga di ko bàyyi maanaam danga am ay bàkkaar yoo xam ne dafa dox sa digganteeg sa boroom bàkkaar yooyu nag dalay xañ ay wàccuwaay fa borom bi tabaraka wa taala mën naa àgg sax ba indi la meram amul kenn koo xam ne yàlla mere na ko lu dul ne ay bàkkaaram a tax kon boo bëggee xaritoog yàlla commenceel attaquer bàkkaar yooyu pour jële ko fi mooy yi weesu fas yéene nag jéem a bàyyi bépp bàkkaar boo nekkoon te jéem a di dox ci ndigali yàlla yi yàlla te bàyyi tereem loolu moom la ñuy tudde nag tuub gu dëggu sa digganteeg sa boroom bépp mbir mu xaraamal nanga ko sori loo ca defoon nanga ko tuub mooy nga jéggulu ko moom boroom bi te dañ ca ba set ca wecc te fas ne du too ca dellu rëccu lool loo ko doon defe mu metti la lool bàkkaar ba mu metti la nga koy ca jéggulu nag moom borom bi tabaraka wa taala lépp lu mu waral ci yow na nga koy def ndax boo ko bàyyee loola day doon bàkkaar mu des nag yamu sopp nga xam ne wëralu ko ci yow waaye da koo sopp bëgg ko foofu nag la course ba nekk
nga di ca fas yéene raw nit ñi ndaxte kat boo yamee rek ci bàyyi li mu tere di jëfe li mu waral waaye nag yi mu sopp doo ci góorgóorlu mën naa am garaat bii nga bëgg nag doo ko am parce que garaat bii nga bëgg dafa laaj koo xam ne day weesu jëfe rek yi yàlla waral waaye day góorgóorlu di rawante ci yi yàlla sopp ca yooyee sax ca lay demee nag ba raw ba am garaat bii kon bul fàtte ne garaat bi nga bëgg du garaatu ku bëgg a mucc kese waaye garaatu ku bëgg yàlla xaritoog moom la kon nag kon kooku fu mu jaar doon kuy góorgóorlu ci mboole mbir moo xam ne yàlla daf koo sopp daf ko bëgg doonte wëralu ko ci jaam yi mu nekk ca di ca jéem a góorgóorlu ba di ca bokk ca ña cay raw ci mbir mu ne nag kon tuub gi moom ngay tàmbalee dellul ci sa boroom bàkkaar yi nga doon def tuubal yépp kon bis nekk tey da ngay tuub bépp bàkkaar boo nekkoon di ko def maanaam lépp lu la sa boroom doon tere te fekk yaa ngi ci woon dogul ne loola moom pare nga ca génn nga ca ba set ca wecc masalan da nga doon lekk riba da ngay wut xaritoog yàlla ba pare di ci continuer déedéet dagg ko arrêté ko masalan da nga doon def ci benn ci bàkkaar yi nit ñi def ak bu mu ci mën di doon rek arrêté ko récc ko nga tuub gu sell kon jublul ci sa boroom nga ne ko man borom bi man de maay say jaam bi nga xam ne maay ab tooñkat tooñ naa la tooñ gu bare kon nag borom bi jéggal ma moo tax ñaan googu yonent bi daf ko daan ñaan rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim yow borom bi yow yaa man de tooñ naa sama bopp tooñ gu bari te amul kenn koy jéggale bàkkaar ku dul yow kon nag jéggal ma samay bàkkaar tuubal ci sa mbooleem bàkkaar yi nga xam ak yi nga xamul tuubal tuub gu matale goo xam ne du bàyyi dara tuub goo xam ne day dëggu ci sa xol nga ne borom bi man maa doon ab tooñkat man maa daan def bàkkaar yi man maa daan def nangam ak nangam dis nekk tey nag tuub naa lépp loo xam ne maa ngi ci daan def arrêté naa ko fas yéene nag daw jëm ci yow tuub googu dafay màbb mboolem bàkkaar bi daf koy màbb islaam ki nga xam ne daf ci dugg si dafay màbb la ko jiitu ndiki noonu ki nga xam ne dafa tuub gu matale koo xam ne mboole mi bàkkaaram la tuub fas yéene nag dawaat jëm ci yàlla tuub googu day màbb li ko jiitu te yàlla dafay bég ci tuub googu nga tuub gis nga moo tax am yenn objectif yi dafay rëy dafay baax ci nit ki même boo amagul li nga bëgg waaye da ngay tàmbalee am ay mbir yu am solo ci sa dund maam tey tuub nga tuub gu wóor ci sa mboole mi bàkkaar xoolal li nga amagul mooy yàlla kontaan na ci yow kontaan gu metti sax ñëw na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla day moo gën a tar mbégte ci tuubug jaamam ca waxtu wa muy tuub ci kenn ci yéen koo xam ne dafa waroon ab waruwaayam nekk ci àll boo xam ne àllum ndànd fay la boo xam ne moom amul lekk amul naan maanaam dara dafa sax waruwaay ba daal koy rëcc te nee na lekkam ak naanam yépp mi ngi woon ci kaw waruwaay boobu mu dem ba naagu ci mu daal di dem ci garab mu tëdd ca ker ga naagu na ne waruwaay boobu moom dana ko gisati kon mooy amul lum lekk te amul lum naan kon moom day tëdd rek di xaar faatu
mu ne jamono bi mu nekkee noonu rek jékki-jékki rek gis ko war waay bi taxaw ci kanamam nee na mu jàpp ca nos ba daa di bég mbég mu tar ba wax ne yow yàlla day yaay sama jaam man maay sa boroom. yonent bi ne dafa juum ngir taraayu mbëggeel. nee na nag noonu mu bégin wu tar ba juum bëggoon a wax ne yàlla yaay sama boroom man maay sa jaam mu juum ngir taraayu mbëggeel ni yàlla bégee ci jaam bu tuub bi mooy gën a rëy. kon yàlla bis bi nga tuubee tuub gu wóor gu dëggu ci sa xol jëm ci moom na la leer ne bis boobu borom bi dafa kontaan ci yow. waa lan moo gën a rëy nga xëy bis boo xam ne yàlla kontaan na ci yow yàlla bég na ci yow ndax lan ndax da nga tuub gu dëggu ci sa mbooloo mi bàkkaar maanaam da nga bàyyi yépp yoon woo nekkoon woo xam ne du yoonam bépp bàkkaar boo daan def léegi nag nga dawaat nag jëm ci sa boroom looloo tax yàlla bég. yàlla mi ngi lay woone qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp yépp jaam bu tooñ boppam rek ci la. kon yàlla ubadul kenn bunt bi fii yaa ngi dund ak baax ay borom bi ak baax ubadul kenn raykat bi mu ne ko ñëwal asrafu ala anfusihim rek la wax déclaration la yépp ci bokk. bandi bi kaay dugg si sàcc bi kaay dugg si njaalookat bi kaay dugg si bokkaalekat bi kaay dugg si yéefar ba kaay dugg si ñépp rek mu ne leen laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmande yàlla yéen ñépp kaay leen. qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmande yàlla ñépp ci xaj kaay leen bu kenn ne man mënatuma cee bokk. nu ngeen di def ñu leen tuub rek laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jamian yàlla dafay jéggale mbooleem bàkkaar yi mbooleem. aaya boobu amul aaya bu ko gën a yaakaarlu yërmaane yàlla da cee feeñal yërmaaneem ngeen xeetu feeñal goo xam ne dafa jéggi dayo ci ku koy jàng. moo tax lu say bàkkaar bari bis boo jàngee aaya bii te seetlu ko wallahi boo da nga tuub lu dul rek koo xam ne yàlla da koo nar a alak. yàlla da la ubbil buntu ak koo man di doon ak loo mën a def ci kaw suuf nga ne yàlla ak man nga xam ne maa def nangam mu ne laa taqnatu min rahmatillah bul naagu ci yërmande yàlla ñëwal. ndax lan nga ne ko ak li ma def lépp mu ne la inna allaha yaghfiru dhunuba jamian yàlla mooy jéggale mboole mbàkkaar yi. lu daf ci lan innahu huwa alghafuru rahim yàlla mooy ki nga xam ne day jéggale kooku aw melokaanam la. maanaam yow da ngaa mën a def bàkkaar nga ne waaw mu ne la tuubal lu sa bàkkaar rëy dig naa la na danaa la ko jéggal. moo tax mu ne wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaafu an sayyi'at moom mooy ki nga xam ne mooy nangu tuub ci ay jaamam jaam bu tuub mu nangu muy jéggale bàkkaar yi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ab hadis qudsi ne borom bi day wax ne yow doomu aadama bu say bàkkaar bari woon ba àgg ci niiru asamaan bi boo ma jéggaloo ma jéggal la te duma ci faale dara lépp laa effacé. kon tuub moom boo ko xasee def yàlla da lay jéggal baal ak loo mën a def lum garaaw yàlla da lay baal. kon yow mi bëgg xaritoog yàlla foofuy bunt bi waaye nag mooy yoon wi it saw yoon yépp doo ko bàyyi. maanaam jàppal ne tuub moom mooy jëf ji nga xam ne da nga ko waral di ko baril di ko saxoo suba ak ngoon bëccëg guddi fu ne rek yaa xam yaa ngi di fi bàkkaar yaa xam di foo tuub ci boppam moom mooy saw yoon dee ko saxoo. boo ko dee saxoo te muy dëggu ci yow bay boo nga xam ne moom yaa ngi ci yoon wi daw bu baax a baax yàlla nañu yàlla may tuub gu dëggu yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dafay xaritoog ñoom. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.